asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla jul si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp bala ñuy ñëw nag si li ñuy joxe tey ñu may leen si xasaay tuuti. waaw dégg ngeen xasaayit noonu ñu leen di nuyu ñu koy ubbee di leen ñaanal jàmm nag ak dal di ñaan yàlla dolli jàmm ak naataange si réew mi di leen ñaanal mucc ak mucc la wér ak wér li di leen ñaanal teraanga di leen ñaanal yokkute yal na yàlla seral lépp yal na yàlla seral lépp tali yii yal na si yàlla musal nit ñi si kàttanu yal na yàlla jubale xol yi yal na yàlla wis ndox mu sedd si réew mi ndax jàmm rek moo xaj Sénégal yal na yàlla aar ñëpp nag musal leen ci bët bu ay musal leen ci luy lor musal leen seytaane ñu dellu xam ne rek coow yëpp day jàll ñu may àtte tuuti xasaayit soo ko ñëw si tegtal bi. photo bi ngeen jàkkaarloo nag kii di Mbaye Sy Mansour di xalifa général de Tidiane mooy jëm ji ngeen jàkkaarloo nii mooy Mbaye Sy Mansour di ko baax ñu ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi lool mu yàgg fi te wér. sama benn patiente dafa mos a dem si moom di ko ñaanlu ni ko nag damay ñaanlu si njaboot am na nag may fajoo muy docteur Samba Ndiaye mel na bëgg nga doon ma ñaan mu ne ko docteur Samba moomu day du ma rate émission waaw du ma rate émission de ñu koy saan borom xam-xam la ku mën na dinaa defal ñaan nag waaye nag na nga continuer it di yokk moom na nga continuer dellu si moom kon loolu ku baax rek kay def noonu te borom xam-xam la kenn du werante wu ko di xalifa général de Tidiane ñu ngi koy nuyu moom photo bi ngeen di gis nii bu Mbaye Sy Mansour ku baax a baax a baax nee na moom du rate suñu émission te nangu na ne borom xam-xam la si wàllu faj kon loolu dama koy dellu di rafet ñu may leen tuuti xasaayit. tey liñ leen di may si bis bi mu si dimanche nit ñi di ko jàmbat lool muy jafe-jafe si wàllu sëy góor ñu bëri nag dañ koy jàmbat nañ daal seen ndox oyof na amatuñ kàttan ñu leen di may ñetti garab rek benn bi reenu inkeleñ ñaareel bi reenu keng la ñett bi reenu dibutoon keng inkeleñ ngay boole bu nekk ñett reen togg ko ba mu ñor nga denc ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boo reer si kàttanu yàlla kenn dootu la mën kooku daal boo ko dëkkee incha allah rabbi da nga am jàmm. bu dee wàllu ndox mi nag reenu daxaar la leen di may reenu daxaar ngeen xam ko bu baax muy le Tamarin syndicat daxaar soo jëlee reenu daxaar mën nga ko boole reenu caxat ak daxaar bu dee wàllu ndox mi nga bëgg a yokk bu ne juróomi ren nga togg ko ba mu ñor di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boo toog bu dee ndox bi dafa manqué dana ñëw incha allah ñu may leen xasaay ñu jeexal. kon boo koy jërëjëf ñu leen doon jàmm mucc ak xewal.